رمضان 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 يا حبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara, waaye tamit di tàmbalee ci nuyoo bu gën a tedd di gën a màgg di nuyoo bu waa aljana di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bu tedd boobu ak bu màgg boobu, ñoo ngi leen di gën a nokkeel waaye tamit di leen sant bu baax a baax a baax si weer wi ñu nekk di weeru koor, waaye tamit di weeru alquran, nekk weer wu tedd, weer woo xamante ne daanaka ak xamlem jëratu ko, ndax ak màggaayam waaye tamit ak kaweem waaye tamit ak martabaam fa yàlla suñu borom ak ci islam incha allah. comme ni nga ko xamee mbokk yi, bis ni tey ñu ñëwaat ci seen jotaay yi nga xamante ne daan nañ ko amal rawatina ca année bii jàll, daan ci ànd ak site bii di wasaare.net incha allah. ñi nga daan amal mu nekk ay waxtaan yu kawe kawe, nekk waxtaan yoo xamante ne waxtaanu xam-xam la, waxtaanu diine la, waaye tamit waxtaanu société la incha allah rabbi. comme niñ ko baaxoo woon amee rek, comme niñ ko baaxoo woon defee daaw, noonu lañ ko defee rek incha allah rabbi. sag ngoon wala tamit bis bu ne dinañ fas yéene jukki ab tomb bu ama am solo ci diina ji wala ci aju yëpp rek incha allah, fas yéene koo fàttalanteeg yéen ci ab waxtaan woo xamante ne waxtaan bu matala la doon incha allah rabbi, ànd si ay ndaw waaye tamit ànd si ay borom xam-xam yu mag a mag incha allah rabbi. kon daal ñoo ngi gën a soññe waaye tamit di gën a yee suñu bopp tamit ñi gën a bàyyi xel kër waxtaanukaay wii nga xamante ne mooy wasaare.net incha allah rabbi, te di ko topp bu baax a baax, ndax dinañu jëriñ bu baax a baax suñu wàllum diine waaye tamit suñu wàllum aada ak suñu yëpp incha allah rabbi. waaye tamit ni ko noonu tamit dañuy njëkkante rek di tàmbale waxtaan wi nga xamante ne moom lañ jàpp ne mooy waxtaan wu njëkk, waaye tamit di ko tàmbalee ci li gën mooy ci koor. waxtaan wi nag incha allah rabbi tey day jëmale ci lu aju ci koor ak yi nga xamante ne moo ko làmboo yëpp incha allah rabbi, moo xam mooy di ay atteem ak lañ ca sopp ak lañ ca tereek ak yi ci aju yëpp incha allah rabbi dinañ ko fas yéene gaaral fii suñu kem kàttan incha allah rabbi balaa dara yàgg incha allah. kon bu ko defee comme ni nga ko xamee rek, koor nekk benn jaam yàlla bu màgg a màgg, waaye tamit bokk ci lenn ci ponk yi nga xamante ne moo gën a màgg ci islam. mu nekk ponk moo xamante ne def na ko xamle ne moom mooy li nga xamante ne mooy ci saraaya laay wax, bu ñu koy xamle ci saraaya mooy fexe ba bàyyi lépp lu ajoo ci wàllum lekk ak naan ak jaxasoo li fekk jant bi fenk na ba keroog muy so. waaye tamit loolu nag ngir yéene ci jaamu yàlla suñu borom, ndax jaamu yàlla suñu borom boobu jaamu yàlla suñu borom jooju moo lay jaarale ci nga mën a koo ragal, waaye tamit mën a jëfe ay ndigalam, waaye tamit di watandiko ay tereem. mu nekk tamit mbiru màgg-màgg moom koor di mbir moo xamante ne day defar jikko waaye tamit di defar xol, dégg nga. moo tax it mënut a ñàkk mu làmboo ay ponk ak yi si aju yëpp nag, ay lu ñu sopp ak yu ñu tereek yi si aju yëpp incha allah bi dinañ ci ñëw incha allah bi ci biir waxtaan wi. moo tax kon waxtaan wi dañ koy séddale ci ay tomb yi nag nii la demee incha allah. dinañ fas yéene waxtaan lan mooy koor, xamle ko maanaam koor mooy lan, ñu ko xamle ci waxinu arab ak ñu ko xamle dëgg-dëgg lan mooy koor, dañ ci waxtaan dañ ci ñëw incha allah. waaye tamit dinañ ñëw lan mooy attey koor ngir ñu gën koo mën a bàyyi xel. ginnaaw tamit buñ jugee si loolu tamit dinañ ñëw ci ponk yi nga xamante ne koor seq na ko incha allah rabbi, dina ci ñëw comme ni nga xamante ne noonu lañ ko tëree ne incha allah rabbi. buñ jugee ci loolu tamit dinañ fas yéenee ñëw ci tamit sart yi nga xamante ne mooy sarti koor. sart yooyu tamit am na ay xaaj, waaye incha allah buñ ci yegsee tamit dina gën a leer incha allah rabbi. ginnaaw buñ jugee ci loolu tamit dinañ fexe ba ñëw ci yi nga xamante ne dañ koo sopp ci koor, moo xam yi ci aju ci ay sunnaam ak yi ci aju yëpp incha allah rabbi dañ ko leeral fii nii incha allah rabbi. waaye tamit ginnaaw loolu tamit dinañ leeral yi nga xamante ne tey nañ ko ci koor ak yi koy yàq ak yi ñu ca sib, comme ni ngeen ko xamee bu baax a baax rek. waaye tamit dinañ ñëw ca importance bi nga xamante ne koor am na ko ak xikma bi nga xamante ne moo nekk ci koor ak yi ci aju yëpp incha allah bu ko defee ñu mën a tëj suñu waxtaan. kon bu ko defee mbokk yi njëkkanteeg waxtu bi
ñëw daal di gën a mën a fàttalante ak yéen ci koor ci tomb bii nga xamante ne moom lañ fas yéenee gaaral incha allah rabbi. kon nag bu ñu ko waxee ci làkkinu arab day wax ne mooy fexe ba jàpp wala fegu ci lépp loo xamante ne moo di am aw ñaw wala tamit di aw naan wala tamit di lépp li si aju rek moo xam naan la wala wax wala aw ñam lay doon nga fexe ba fegu ci waaye tamit wattandik ko baax a baax a baax loolu moo ñu ko waxee ci koor ci loxatan maanaam ci lakkinu arab loolu mooy koor incha allah rabbi. ci wàllum ñam nga fexe ba wattandik ko waaye tamit ci wàllum naan nga fexe ba fegu ci waaye tamit ci wàllum wax nga fexe ba fegu ci incha allah rabbi dina gën a leer. buñ ko waxee buñ ko bëggee xamle ci istilaax maanaam lan mooy koor ci dëgg-dëgg buñ ko waxee ci islam mooy ab xeetu jaam yàlla boo xamante ne dañ koy def waaye buñ ko def dañ koy jaarale daal di fegu daal di jàpp ci lépp loo xamante ne dañ koy jotali ko mu ñu yàqal suñu koor moo xam ci wàllum lekk la ci wàllum naan te la ko tàmbalee ca fenk fajar ga ba ca soow fajar ga incha allah rabbi am na tamit yéene gu sell loolu daal lañ ko mën a xamle moom mii di koor incha allah rabbi. kon koor bu ñu ko bëggoon a tënk kon daal lañ ca gis mooy fexe ba fegu ca lépp loo xamante ne ak lu lay yàqal koor moo xam jaare ko ci ak lekk wala ci ak naan wala ci wax waaye tamit loolu tamit ñoo ngi koy tàmbalee ca ba jant ba fenkee ba keroog muy so incha allah rabbi kon nañ ko bàyyi xel baax a baax incha allah jar naa bàyyi xel baax a baax. waaye léegi nag ginnaaw duñ xamle koor te la mooy atteem duñ ko xamle incha allah koor xam ngeen ne tamit balaa dara xew yàlla suñu borom moo ñu ko digal ci alquran karim di wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam ba ci aaye ba fam jeexee moo farataal koor si ñun moom yàlla suñu borom comme ni mu ko farataalee sa ñi nga xamante ne ñoo jiitu woon. waaye tamit yëmul foofu da koo jàngale naka lañ koy defee xam ngeen ne boo leen delloo ca saaru baqara yàlla suñu borom leeral na koor naka waxtu ya ak yi ci yëpp incha allah bi leer na ko ca leer wu ama am solo lool. kon foofu di ko guddal dañuy xamle kon ne koor ab ponk la ci ponk islam mooy ñaareelu ponk waaye tamit nekk farata ci bépp jullit incha allah rabbi. kon buñ jigee ci loolu tamit dañuy leeral kon la ma ay ponkam ginnaaw bu ñu xamee farata yi tamit mënut a ñàkk ñu xam lan mooy ponki koor maanaam ponk koor ci yan ponk ci la séddalu ko. xam ngeen ne koor mënut a ñàkk mu séddalu ko ci ay ponk yi nga xamante ne ci nit ñi si la ñuy jaar ngir mën a matale seen koor bi si njëkk mooy yéene nag buñ ko waxee ñëpp seen xel day dem ci xol ndax ci xol fa lay amee yéene gu sell waaye tamit yéene goo xamante ne dañ koy fanaanal maanaam yéene goo xamante ne ci guddi lañ koy fanaanal kon dañuy bàyyi xel ne foofu yéene duñu bàyyi ba xëy suba wala duñu bàyyi ba waxtu wi jàll ñuy doog di yéene waaye li gën mooy yéene nga fanaanal ko diggante li tàmbalee guddi ba keroog fajar moo gën ci diggante boobu boo ci mënee yéene moo gën. waaye tamit yéene googu nekk yéene gu sell waaye tamit nga fas yéene see jaamu yàlla suñu borom fas yéene jëfe ay ndigalam waaye tamit fas yéene see wattandiku ay tereem ndax suñu borom wax ba maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diina xanafa mu nekk yéene goo xamante ne yéene gu sell lay doon incha allah rabbi. comme ni nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg na ci soññe moom yéene yoo xam ne innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa maanaam mbir yëpp daal day aju ci ak yéene maanaam mbir moo gis ngir mën a wëy waaye tamit ngir mën a am barke ngir mën a am pas-pas il faut que ci yéene ga sell moo tax ñun ñi woor war nañoo fexe ku nekk si ñun bala moo dugg ci koor gi rawatina mu am yéene gu sell ne lii de maa ngi ci fas yéene jaamu yàlla suñu borom waaye tamit da ca fas yéene see def lépp loo xamante ne digal na ma ko waaye tamit fas yéene see wattandiku lépp loo xamante ne na ma ko incha allah rabbi mbokk yi. waaye tamit bokk na ci ponk yi ba tey tamit mooy ginnaaw yéene mooy fexe ba jàpp ci lépp loo xamante ne day dogloo maanaam nga wattandiku lépp loo xam ne day dogloo loolu sax waxoon nañu ko ci kanam waaye dañ ci ñëwaat rek incha allah rabbi maanaam tegu ci bàyyi lekk waaye tamit ni ko doon bàyyi naan waaye tamit bàyyi jaxasoo li ko tàmbalee fajar ba keroog waxtu wa di so maanaam ki nga xamante ne dafa fas yéene woor ba yéene pare li ko cay la koy xaaraat mooy na fexe ba wattandiku yii nii maanaam na fegu ci boppam lu aju ci wàllum lekk waaye tamit lu aju ci wàllum naan waaye tamit lu aju ci wàllum jaxasoo li tàmbaleeg fajar ba keroog jant di so kon daal lañ cay déggee mooy ginnaaw bañ bëggee sa léegi nag nit ñi ñoo moomati suñu bopp ñoo moom suñu bopp yaani maanaam buñ dogee rek li tàmbalee ci guddi ga ba ca fajar ga lépp loo xamante mën nañ ko def ci wàllum lekk ci wàllum naan ci wàllum jaxasoo soxna yi foofu daga naan lañ ko kon ci koor incha allah rabbi ndax yàlla suñu borom même lii mooñ ko jàng ci alxuraani karim comme ni ma ko leerlee woon sànq rek daanaka koor moom daanaka li ci aj yëpp yàlla suñu borom dañu ko tëralal mu nekk ay nas yu leer ci alxuraani karim rawatina waaw kon bu ko defee ñëw ci ñaareelu ponkam muy koor comme niñ ko xamee muy fexe ba
jàpp ci lépp loo xamante ne day dogloo loolu nag la ci njëkk mooy fexe ba fegu ci wàllum lekk waaye tamit ci wàllum naan waaye tamit ci wàllum jaxasoo ga la ko tàmbalee wala la ko dalee fajar ba keroog jant ba di so loolu noonu mooy ñaareelu ponk bi kon daal lañ cay diggee mooy ginnaaw jant ba soowee ba keroog fajar di jot foofu ñëw moom suñu bopp yàlla suñu borom dagal na foofu lépp incha allah rabbi muy di aju ci wàllum lekk wàllum naan wàllum jaxasoo incha allah rabbi kon loolu moom mooy ñaareelu ponkam moom koor waaye tamit mu nekk ponk boo xamante ne tamit njëkk loolu suñu borom dañu koo digal ci alxuraan karim jàngal ñu ko mu nekk ay nas yu leer nañ comme ci aay bii di yàlla suñu borom di waxee naan uxilla lakum laylata siyam rafasa ila nisaikum hunna libaas lakum ba aay bi jeex foofu yàlla suñu borom moo ngi jàngal waaye dañuy xamal tamit koor naka lay demee ak waxtu yeeg ak yenn heure lañ mën a xëdd ak yéen lañ mën a dog incha allah rabbi kon loolu moo aju woon ci wàllum ponk yi moo séddale ko woon ci ñaari ponk incha allah rabbi kon jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax incha allah buñ jógee ci ponk tamit dañuy dem ca sart yi mënut a ñàkk ndax mbir moo gis balaa moo jag waaye tamit bala moo taxaw mënut a ñàkk ay sart am ca ndax islam xam ngeen ne dafa nekk diina joo xamante ne diina ju jàppandi la waaye tamit diina joo xamante ne tegul kenn lu mënul ndax yàlla suñu borom ne yuridu llahu bikumul yusra waaye wala yuridu bikumul usra kon suñu borom bëggalul kenn daanaka loo xamante ne attanu ko incha allah rabbi moo tax it koor am na ay sart yooyu tamit day dikkee ci ñaari xaaj am na ay sart ñuy wax sart wujub mooy sart yoo xamante ne mooy sart yi waral koor yi nga xamante ne mooy sart yi war waaye tamit am na yeneen sart mooy sart yoo xamante ne sartu sixal ngi tuddee mooy yi nga xamante ne mooy aji ci wàllum wér-gu-yaram incha allah rabbi bu jë sart yi nga xamante ne mooy sart wujub surutul wujub sax bi ci njëkk mooy islam kon waa ji nga xamante ne moom mooy woor balaa koor di ko war il faut que mu nekk ab jullit kon lañ cay déggee mooy ab kéefar wala ku mën a doon moo xam ab ceddo wala ci aju yooyu yëpp nag kooku koor waru ko kon koor ki mu war mooy ab jullit bañ nekk ba suñu borom dafa xam ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kon ne foofu dañ fay déggee ne kon koor ab jullit la war waaye tamit al buluux ci la bokk maanaam baalix mu kallaf kon nit ki nga xamante ne woor war na ko bala moo mën a woor il faut que mu nekk mu kallaf mu nekk baalix incha allah rabbi waaye tam mu nekk koo xamante ne day am xel koo xam ne day xalaat nekk ko am sago kon foofu lañ cey déggee mooy ki nga xamante ne ab ndof la wala tamit day xelam day gisaa di tàggoog moom kooku tamit koor daanaka wàccee nañ ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ci xadis ne sama nit jéggal na leen ñett yooyu noonu ma tudd ca maanaam ki nga xamante ne xelam nekku ci maanaam dof boo xamante ne maanaam koo xamante ne dafa tàggal koo xelam li fekk xelam di ñëw kooku bépp njub mu def yàlla si borom jéggal na ko waaye tamit ki nga xamante ne tamit dafa nekk ci ay nelaw ba keroog muy yeew kooku tamit xam nga ne nekku kooku daanaka xelam ak moom soxuñu waaye tamit gone gi nga xamante ne tamit daanaka commencé gu am bàkkaar ba keroog muy mukallaf foofu dañ fay déggee ne maanaam xel dafa nekk ponk bu am solo waaye tamit wala dafa nekk sart bu am solo ci sart yi nga xamante ne mooy sart yi waajib bokk na ci ba tey tamit kattan maanaam mën ko googu nag day dugg ci daanaka ak wér rek ndax yàlla suñu borom dafa wax ci alxuraan karim laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha kon koor bokk na ci sart yi mooy ak kattan mooy mën koo joxe comme ni mu waree waaye tamit incha allah rabbi mu ànd ak wér-gu-yaram incha allah kon yooyu mooy sart yi nga xamante ne mooy sart yi wujub bi mooy sart yi nga xamante ne mooy waral koor sart yi war